waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbaye noo def. Amel waaye Cissé nama naa la waaye. waaye maa la raw mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu wér-wér. macha allah yow da nga xamante Ousseynou seen xamante nan la demee ak mbir mi loo ci xam ak loo ci sànni kàddu. sunu xamante xaw ma doon moom moo takk meer bi xale bi dama ni meer bi xale la. waaw jongoma mineur waaw. waaw jongoma mineur. tey la ma woo téléphone tey ne ma Pawlish ma ne ko mu ne ma xam nga ma mu fàtte ma Pawlish ma ne ko yow soo ci loo nekk mu ne ma li cool yi am sama coola maa takk ki naan meer la te du meer. ndeysaan. ma ne ko bon mu ne ma Pawlish billahi wala man ko sama rak ñu waxtaan man nag moom lu bëree bëri. ñu waxtaan ci lu bare waxtaan ci waxi àddina. mu ne ma man li ma yëg ci meer bi man yëgu ma ko sax ci xale ko ma sax xam ci àdduna yëgu ma ko ci moom. ma dolli ko ne ko ñaar yaa ma dul amet ma ne ko bu dee plaisir xar mu ndaw ak xar mu màgget ñuy amete plaisir surtout ma xale bu ndaw ak jongoma mineur bu ñu waree am plaisir dafa war a njoon ma ne ko tey jamono ji xale yi seetatuñu seet joo xam ne koy bi takk tey ci àddina xale yi xamuñu goowee Amet Cissé xamuñu diggite xamuñu ceeb te Amet Cissé ceeb pour nga booy naan ceeb boo sawee sax xeetu ceeb ay xeeñ ci duus bi xoola xale yi ndaw yi bu ñu sawee barke alxo ay kaani nga bay xeeñtu ay petit cola ay laaj ay netatu parce que xale yi xamatuñu àddina xale yi jàppale gynécologue mun na dindi luy xeetu taal càdd te gynécologue xam fa la yem xool sa taal ne dara xeeñu déedéet tey ceeb dafa baax ci xale te kilifa yi moom jabar ji laa dëgganteel tey mu ne Pawlish man damay naan ceeb guddi di ko sangoo di ko raxasoo di ko def lépp te man li ma yëg ci xale bii man ak yàlla rek ko xam ne ma sëy tasuma tasaanuma wanuma ginnaaw jënduma ginnaaw kii mooy li may ci moom yëguma ko ci kenn ci man am nga ci président bu dee sëy yëg la bu la neexee sëy bu ne damay sëy ba dee mu ne Amet Cissé ma jël live loo ci xam ma ne ko bu la jëlee dina la wax waxi kilifa dina la laaju kilifa lu mu la laaj tontu ko te Amet Cissé xale bi doful xale yi léegi seetuñu Amet Cissé xale yi seetuñu Amet Cissé da ngay takk sa jabar yow sa jabar yi ngay takk ci farata su nag Muhammad nga génn génn bi jàpp ko di ko tëddee 24 heures ci 24 nga takk sa jabar ci farata su nag Muhammad takk ko géwén di ko sàkkandikoo 24 heures ci 24 ku fi takk jabar te takkoo ko ci logique jàpp ne géwén nga takk te Amet Cissé nag xale yi mënoo see géwén ba pare bëgg a see góor tax géwén seen rapport dafa métti Amet Cissé Amet boo gisee rapport géwén da ngay bàyyi ci àddina man géwén fu ma xam ne géwén nga sa saag laay xool Amet Cissé bu ñuy demee rapport lu ne la ñuy yor ay toñaat ci awra lu ci awra mën ay toñaat ci sexe ay pool ay kook ay mbartu ay ruuxu di ko dugal ci taat léegi ñun ñi sunu awra yi fa la toll ba mën a yëngal xale yi fo ay kook dugg ñun sunu awra yi dañu mën dara Amet waaw mënu ci dara de wax dëgg yàlla. non Amet nañu waxtaan vérité. non sérieusement mais li ngay wax ni nga ne ay koog ak bool yëpp ci awra Pawlish. Amet Cissé boo gisee xale yi ni ñuy séyandoo ci géwén da ngay baax àdduna Amet Cissé. bu ñu ba yor ay code luus Amet Cissé di ko dugal ci awra suñu sexe yi loolu la suñu sexe yi du leen mënal dara da ngay séy jigéen nga xam ne kii jigéen ngay séyal nga koy def rapport muy yuxu naan BGB foncé te li ngay wax yëgu ci dara yow la bëgg a istaloo rek nga daanu mu génn ci xool leneen dem xool ki koy daane muy giwin aw fu kudd dugg mbart dugg peel dugg awra munu fa dara Amet Cissé xale bi li tax mu takk mag bi gis na ci loo xam ne jot na ko te sëy jot la boo jotee ak moom te jot kese la ak yëg-yëg xale bi mi ngi sëy ak moom na gën a ànd ak moom ci sëy bi te sëy mag dafa neex loo ko wax loolu lay def dëgg la. nee na maa ngi koy ñoo jël ay ginaar bu tëddee damay jël karité damp ko ba xelam dal xale yi dañoo damp ke luy huile la ñuy jël huile nga xam ne diw ko sa yaram dina huile daa mën a yëg de huile dafa mën a faj dara karité malik yi la jël raax ko ci taat bi ba taat bi kii mu bërsal ko ba mu nooy tëdd ne xale bi nee na Pawlish billaahi wala li may yëg sama jabar ji yàlla rek moo ko xam. Pawlish may ma foofu ma ñëw. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan
dafa am garab gu tudd àndala buri pour góor la dafay faj hémorroïde interne externe gaaw a daanu moo ci mën benn góor rek a soxlawut àndala muy Ousseynou Male mais àndala daal lu baax la da ngeen di jël numéro àndala buri ngeen woole su ngeen leen woowee Ahmed Cissé waaw damaa toog benn kilifa France mu ne Paul li seddaay bi li tax jóge ma ko àndala moo may dimbali mais ma loolu ma jox leen numéro bi bind leen 77 285 38 38 77 285 38 38 ci anglais 77 372 9696 77 372 9696 it's a very good medicine for manhood if you have a husband who is not performing just try this it's a 100% money back guarantee Pawlish continue fi nga nekkoon baax na te àdduna yëpp ñu ne dëgg ngay wax nga ne te xale yi sëy Ahmed Cissé xale yi xasoo nañ xasoo koo xam ne sëyituñu Ahmed Cissé doo tëdd sa jabar tamit Ahmed Cissé muy xeeñ ay laaj Ahmed Cissé dëgg xeeñ lan Pawlish ay laaj Ahmed Cissé ma dolli xale yi ceeb dafa baax ci awra dëgg la boo koy naan dëgg la ak goowe gii boo koy naan dëgg la de du dëgg dëgg la mënoo tëdd ak sa jabar nga nekk ak moom muy xeeñ ay kaldu ay mu xam sa bu yàqu ay nen bu yàqu te am na xale yi joxatuñu seen awra yi joxatuñu ko cër jàpp ne seen kanam rek ñooy bote te awra dëggantaan daa war a set dëgg la Ahmed Cissé waaw xale yi fonkatuñu seen awra yi fonkatuñ ko joxatuñ ko cër jàpp ne gynécologue rek mooy yor awra déedéet gynécologue yorul lenn lu baaraam di dugg mun ko faj dara dëgg la de jël sa coton jël dugal baaraam loxo di xool xool ci ne dara dégg ñu déedéet infection day nekk ba sa biir xol li ko la dindi muy goowee ak ceeb di ko naan boo sawee mu xeeñ xoola mag bu sawee ci douche ak xale bu ndaw bu daanu ceeb bu sawee ci douche muy mel mais Pawlish da nga wax lu am solo da nga ne Ousseynou mii da nga ànd ak moom ci jongama mineur bi mu takk parce que bu ko takkul ñiy takk xale tey koy tooñ naan ko meer nga takk xale yi ñu takk jigéen nang leen di tëddee ci seen biir néegi say te muy dëgg wax ji dafa am solo de Pawlish déggoo ma ni la Ahmed Cissé dëkk bi daa bëri giwin dëgg la da ngay dem ba doo xamatoo koo takk nga takk mag bi nga seeg moom ci fay rak su nag la moo tax paa yi di takk xale yu ndaw yi Ahmed xool lu tax paa yi takk xale yu ndaw yi xool leen rek takk la rek awra la moo tax paa yi di takk xale yu ndaw yi te duñ ci wax dara bisu ngooneel ñaat la ko Thierno Ndiaye ñaat at la ko magee 10 ans Thierno Ndiaye moo mag bisu 10 ans wala 10 moo ko mag Thierno Ndiaye ko mag 10 ans Thierno Ndiaye ko mag 10 ans moo ko mag 10 ans la moo tax wax ju ci loolu xale bi takk ki mu jot sëy xanaa du jot ci Ahmed Cissé xanaa sëy du jot kese billa ak ba pare man Pawlish li ma jaaxal nan la ñuy nangoo ne sëy yàlla koy takk ci aras nit ki sëy ñu ne war na sëy mais kii bëggul njaaloo bëggul lu bon jël na xale boo xam ne sentir na ko te mag dëgg pour takk xale day xoo xale bu ko jot Ahmed Cissé sëy plaisir la nag Ahmed Cissé sëy plaisir la Pawlish yaa ngi wax lu garaaw nga ne mag buy sëy xale day seet xale bu ko jot sëy plaisir la ça veut dire quoi bu ko sëy plaisir la sant naa la gërëm la Pawlish sa participation am na solo yàlla na sa fan gudd Ahmed Cissé c'est plaisir la waaye yal na ci def jàmm. amiin jërëjëf yal na ci def jàmm mi ngi yëg plaisir yal na plaisir. Pawlish nee na mi ngi yëg plaisir yal na nga fi yàgg Pawlish xaaral ma coupé la. gaalu dof la du teer fu neexi mbokkam nee na mag buy seeg xale day seeg xale bu ko mën a jot mère baa ngi yëg plaisir waa Pawlish war na wax lii. non moo tax coupé naa ko kii boo ko bàyyee mu dem day toj àdduna léegi yoonam nekku ci.